tëbërëb dina rëbëtëb science rëbtëb xool fu sori rëbtëb dina tëbërëb dina rëbëtëb rëbtëb gis nga mbaalu tëb ba ca kaw ni rës déet du ne rës xaña moo dee rek day rëb rek di tëb di rëbëtëb Miss, s'il vous plaît. Ça va? Oui, ça va. Mais yow ça fait très longtemps maa ngi lay bëgg gis parce que da nga ma neex daal. Ah bon? Oui. Dama jàpp sa coppati. ci nekk yaa may mbir loolu. Mais qu'est-ce qui te fait rire comme ça? Coppati laa gëj a dégg. Ouais, mais affaire nag lay kii toi aussi. xam nga ñun mag ñi noonu lañu doxaane. Dëgg la kay dama ko gëj a dégg rek. ma ñëw sa kër benn femme boobu ma ñëw fu mu may kàlla moom xanaa dafa xamul. te boy man yow laay wër te gis naa la dama bëgg na nga wax ma yow doo ma gisin yow ah góor nga de te kilifa nga pour man boo ma soxlaa war nga mën a ñëw fekk ma ba fi ma dëkk. loolu rek nga bëgg lu tuuti la si man mais femme boobu dëkk ak yow na nga ko waxaa ma fay ñëw moo may kekk yi di ma jéem a foye man duma doomu tubaab ma xanaa xooloo ma naa la gis. léegi nag loo wax si man ah góor nga daal may jigéen. ah peut-être bu ñu waxtaanee dinañ mën a déggu. d'accord ala seet si baax na maa lay xaar. dëgg naa ciao. ciao moom nak faut mettre ay pas de danse quoi Nana grand. Waaw. allo. ça va. mais grand dégg naa la nga woowee bu neex. mais soo yi dafa neex texte bi baax na. merci beaucoup jërëjëf. mais nag malheureusement sa baat dafa neexul quoi. bilaay texte bi dafa nice na trop trop moom dafa nice mais sa baat rek moo koy am quoi. Amar. 6 plus 6. égal bi. bàyyil douze bi ngay yàgg. Amar saa yoo dugg si douze bi rek ñun il faut dañuy obligé dañuy rax. Amar góor du yàgg si douze. waaw mais allo. waaw booy ci loolu nag. si. waaw mais dinaa ko jox ak loolu. ñun de xam nañu lépp nu mu demee. boo yaakaaree ni nag ñun dañu nekk ci kër gi rek. ok waaw ok. yaa moom sa téléphone maa moom sama lambin. waaw. fekkee ne da nga yaakaar saa yoo dugg ci douche bi mën ngaa bomb ba set. maa ngi waaw nga ni jëndal maa kër nga ne la ko. li ma wax koy dégg dégg nga nga bàyyi yàgg ci douche bi. parce que këru locataire la ñun ñëpp dañ ci am wàll. dégg li ngay sangu yaakaar ni lépp di nga set du tax nga xonk du tax nga weex du tax nga set. bomb sotti ndox def saabu bomb sottiwaat ndox nga pare mais il faut que daal yow nga nekk fa daal jëmale ila mel ni mbóot. mais yow grand. est-ce que gisoo ñu waroo wax ci kër gi dara yow. ndax la. xam nga lu tax parce que dañ laa héberger. yow dañ la fat rek dimbali la nga ut sa benn mergadu ñu dugal la ngay tëdd ci suuf noonu yow waroo wax ci ay douze ak ay waane yooyu. da ngaa desee xam na ndax ki ma héberger ba tax man ma am sañ-sañ wax ci kër gi la muy fay benn ceer ba dama cay participer dégg góor warul yàgg ci douze Amar lii laa lay wax na grand sama yàgg douze boo ko liggéey. dinaa ko lijjanti. parce que yow midi yaa ngi dugg douze. 2 heures yaa ngi dugg douze. 1 heure yaa ngi dugg douze. 3 heures yaa ngi dugg douze man nag damay génn su ma ñëwee heure yooyu yëpp laay dajale daf ko dugg mu jeex benn. waaye xam nañ nu mu demee. ah su ma duggee douze damay jël sama temps. waaye ñun xam nañ nu mu demee. nu mu demee. ndax sa néeg moom moo raw hôtel dugg génn nooy def ba doo sangu te li ngay sangu du sangu farata de sangu fulla nga war a sangu yow ngir sa yaram di set. farata sax bu ko setal. wala du toll bu ko toll. gis nga yow soo duggee ci douche bi di def sa affaire yooyu. affaire yi ma la gën. affaire yi da ngay dugg fii di def say affaire man ma taw nii du ma la wax dara. mais damay gis ne yaa ngi def say affaire rek ma bàyyi la ci biir mais yow tam. Amar bàyyi loolu ka. su ma rusul woon sa rakk bi njawal. waaw. tey sa wax bi doo topp doon tey. kon loo ma def ah. assur
grand yow yërmande nga war a dawal yërmande et puis grand yow dafa mel ni kii woon nekkoo de est-ce que c'est vrai yow ah grand. li ma lay wax daal wax naa la góor moomul yàgg ci douce. waaw baax na grand yow après ngay comprendre. girlfriend yëpp la tëb su rebee ba tëb mbaa du ne tasal ma ngoog. waroon na nga def. maa ngi nii rek moo def. daa koy laaj yaa ngi tëdd nii rek. sama yaram bi tàng rek di métti rek. waaw tey moom wax nga suuf leen ni daa yem. léegi daal jóge na ci xale yi mu ngi ci yow. def na de loolu de moom la yàlla nattu. nattu yow da nga mënut a jóg ci ca yooyu dara joxul la nag jàngoro ji dul say néeg bi fees dell ak yow. doo dëggut moustiquaire. yooyu dañoo ñëw ma dëkk. waxuma ñoo dëkk moustiquaire laa la wax doo moustiquaire impéré yi. ah kay waaye yow Oulaye man moustiquaire dama ko supporté bu ma ciy dugg di feebar. wallaahi. baax na man sa njaboot gi rek laa yërëm sa njaboot gi rek laa yërëm booyal xam xam nga lan la. man natt bee ma fi indi. xëy na rek ba suba ma mottali ka. xam nga yow coono bi nga nekk rek moo tax ma yërëm la. waaye lii moom nangulu ma ko kenn. naa ko. lenn nag laa la bëgg a xamal fàgganit day yokk koom jàppoo ko foofu la. waaye yow suñu EPS bi nag. non waxu EPS nga may wax yoo xam nga léegi ma EPS man mu yokk sama mole yi ku dul ñëw na ñëw EPS et puis sax wuy ma yow am na yeneen lu ma gën a ñokk loolu. franchement je te dis j'ai pas aimé ce que tu as fait l'autre fois vraiment da nga rusloo xaarew naa la feneen daal rusloo nga ma. Qu'est-ce que tu voulais que je fasse, Bijou? Tu n'as rien compris. moom daf ma doon jéem a di ñëw si man xam nga di ma embrasser man yooyu man def du doxuma si yooyu. j'aime pas du tout en tout cas daal man du ma dangu may def yooyu. embrasser rek ma tax nga def noonu non vraiment yow da nga may rusloo mais c'est la première fois nu ngay commencé bu la embrasser lu mu lay def embrasser rek sax dara nekk fi dem naa la gérer ba sonn waaye mënatuma si yow dara embrasser rek ma tax nga def noonu. Bijou wax ma leneen man loolu duma ko def man musuma bëgg yooyu sama yaay sax si boppam nga xamante ne man rek la am si man rek la yaakaar musul bëgg sax may def yooyu man daal man loolu xaw ma ko franchement te sax Bijou man daal rus naa def loolu. mais loolu dafa di dara mais noonu ngay commencé si la bokk mu lay foon di la raay au fur et à mesure sa ngay gën a évoluer loolu du dara vraiment yow daal seex nga daal ay foon moo tax ngay daw franchement yow mooy loolu. xanaa da nga fàtte dañu am devoir. je sais mais on y va rek loolu du dara yow tamit nag xam naa loolu yëpp loolu du dara ñu dem rek nag yow tamit nag. j'ai raté 2 cours je sais même pas comment je vais faire pour m'en sortir ak ban explication laa jox sama yaay sama notes yi suñu ñëwee suñu bonee nag lan laay def Bijou. ah loolu du dara est-ce que xam man lay def ba am notes yu baax xam nga loolu est-ce que defe naa xamoo ko de. Bijou yow da ngay tricher rek nag yaa dàq tricher ci classe bi yëpp ñëpp xamee neen la ko. kon yow nag xam nga ma te loolu daal bëgg jàng ba nga mokkal boobaa yaay raw ñëpp raw ma man mi sax jàngal la ko. wuy ma bul inquiété aussi loolu man naa la koy sax di la ko lii des fois bu ñu def devoir ma la koy. je pourrais jamais tricher. du ma seetaan loolu maa ki la koy jàng te di nga tricher par force. mënuma ko. moom nañ dem loolu du dara. du rien du dara yow tam ma chérie ñu dem rek nga dagg si notes yu baax yi. rëb tëb dina tëb rëb dina rëb tëb rëb tëb rëb tëb dina tëb rëb dina rëb tëb rëb tëb baalu tëb ba ca kaw ni rës déet du ne rës xaña day rëb rek di tëb di rëb tëb. Rub dub, Tina the bird, Tina rubber dub.